Comme back to my brother. Il est là le golden boy de la musique sénégalaise. Ex-na ci jàmm mu ngi ci Coco Ocean #1 hôtel in Gambia. waaw ex-na jàmm. tey nag fii la ñuy joué ci hôtel bi Coco Ocean la ñuy defee gala bi tey avec le golden boy de la musique sénégalaise Wally Balago Seck. Il est là. Staff baa ngi noonu. Golden boy. Ça c'est Paco Faramaren. tey sama waa ji përëm sàppe kenn du yow de Fanta ngi nii ndeysaan suñu jigéen suñu xarit bu nekk gën a bëgg Wally ci biir Gambia. tey sama waa ji waaw man mi photo ma damay vidéo man piccewu ma benn yoon vidéo rek non lépp dina ñëw incha allah rabbi boobu cool no eat my brother. Salaamaaleykum. tey fii la waykat bi di joué. incha allah rabbi yow yaa yor affaire bi overnight. Inch'Allah léegi ñaata table la 200 table fois 10. Yes sir. gis nga nee na 200 table de 10 personnes waaye kat ne woon naa leen du joué ci hôtel du joué ci salle bu ndaw du joué ci bayal la xaj daal waykat bi bayal la xaj parking hôtel bi lañ ko jox nii ndeysaan moo war a def tey 200 tables de 10 personnes fii la war a joué tey en son et en lumière.